Monument Ndianda a rokiida Figuel kodi Monument Ndianda fo jom Fidèle la Allahu akbar ndeysaan Monument Ndianda a siba o jan l'entrée mystique de Monument aca ndeysaan l'entrée de Cheikh Ndong Djilass ale njomvelere kame njomvelere dala ko jaban ni ko wana ikusago hako ngana baba ko mari ko jaay ni don Cheikh Ndong Djilass a sibo o jan mari ko jaay ma lay bebe spécial waaw koni Cheikh Ndong Djilass aja iladu ne Mambu Jongol a siba o jan Mambu Jongon sampuna pejen